RFM matin sunu gan maam Ousmane Samb salaamaaleykum. waaleykum salaam Fall ñu ngi lay ziar ñu la gaa yi woowee. yaa jiite COSCAS di comité d'organisation au service de Khalifa Ababacar Sy mawlid gi di gàmmu gi ci Tivaouane lépp ci organisation bi ci seen loxo la nekk ndax fii nu toll gannaaw yëf yi gaawu la ndax lépp yemb na yi ci ëpp solo rawatina. waaw moom day ñu ngi lay nuyu sëñ Fall di nuyuwaale suñu wëllëre El Hadj Assane di am mbégte trop si vraiment Cheikh ak yow waxtaan ni di la ziara xëy na dañu sumbaloo xam ni moom tànk dikkul donc ba nga déroulé doo mën a sa xel du mën a dal waaye daal ñu ngi am yaakaar li ñu waroon def yëpp def nañ ko ci soññinteeg xàjjeeg wax diisoog ñi ñuy jàppaleeg yooyu yëpp def nañ ko mooy CRD yi CDD yi ñun tam en tant que association li jaadu ci rencontre yi assemblée générale réunion yooyu yëpp def nañ ko fi mu nekk daal ñu ngi di xaar suñu ak commission technique yi ñu ngi ci terrain bi gis nga leen ñi tànt ñu ngi dem daal di saytuwaat liggéey bi di yaakaar ne daal incha allah taala na mu daan demee dana demee noonu donc ñu ngi am yaakaar ma ne su ta wax ni lépp sotti na waaye daal lanu waroon sabablu daal sabablu nan ko li si des nag mooy xaar te di topp yëf yi rek ndax itam mën na bëccëg mën na ñëw rek indi lu bees waaye daal ñu ngi taxaw tem di séntu bés bi lu ni toll dafa laaj jumtukaay matuwaay koom gu bëri te gis nañ daayira tijaan yi bu mawlid jibsee lu waay doon def da koy bàyyi jublu ci yëf yi lu waay dencoon génne ko joxe daayira yi seen pas-pas googu bokk na ci li gën a am solo li tax gàmm gi di yemb itam. waaw loolu bëgg-bëggu Seydi Hadji Malick la woon parce que dëgg-dëgg booy seetlu dafa daal opté woon mbir mi njaboot yoral ko seen bopp moo tax gis nga bu jotee daayira yi ñëw nii ku si nekk yaay defal sa financement bopp yaay cotiser lu yàgg defar sa prise en charge yëpp yaa koy def en charge ba sax am loo ñëw cotiser waale si comité bi nga xam ni mooy def organisation bi loolu si daayira la bokkagul ak sax COSCAS ba léegi bu dee COSCAS nag nga xam ni dafa am ay membres actifs yuy cotiser ak ay membres de soutien yoo xam ne ñoo tànn volontairement di def ay souscription ñooñu aussi vraiment élan boobu waxuma sax li ñuy cotiser seen daayira pour bu ñu ñëwee seen wàllu nagu gàmmoog seen cere gàmmoog mais ñoom itam dañuy di cotiser pour financer le gàmm moo tax loolu nag option wu Seydi Hadji Malick la woon mooy daal bëgg financement wu liy xew Tivaouane njaboot yi di ko defal seen bopp bu ñu ñëwee ñooy jël en charge seen bopp ñooy cotiser aussi si lu dundal mbir mi waaye daayira yëpp li taxoon Seydi Aboubacar Sy daal taal xereñee loolu parce que Seydi Hadji Malick bàyyi fi daayira yi Seydi Aboubacar Sy moo créé daayira 1927 daf ko tudde woon nag fay mbuusi yóbbal dafa ëmbaale wàllu solidarité mooy sëñ Fall dëkk Ndar may wëllëreem dëkk Dakar mag ñi comme bu ñu daan dem fu ñu xamul dañuy def suusal yóbbaale mbuusi yóbbal léegi mu ne naa ko fay te mooy boo jógatee Ndar di ñëw Dakar doo yor yóbbal xam nga ne am na sa wëllëri bu fa dëkk boo demee da nga dal këram te doo fa tumaranke donc solidarisation boobu moo tax Seydi Aboubacar Sy créé daayira yi waaye itam defaat creuser aussi genre centre d'incubation pour orientation jàngale diineeg yar xale yi yar njaboot yi yëpp duggaale si loolu nag dafa mujj dem comme ni nga ko waxee sànq ba vraiment solidarité boobu yaatu ba ñoom itam bu ñëw Tivaouane jotee da ngay gis daayira yoo xam ne bu gàmmu jeexee rek commencé waat nañ daaj seen kees ñiy cotiser léegi sax da ngay dem ba ñu gis ñu niroo ay yëre donc dëgg mooy sookul bi nga xam ne moo supporté donc li dundal événement yi xadara bi. bala ñoo yegg si ci thème bi nga xam ne moom ngeen jàpp ren ci gàmmu gi ci mawlid gi ñu wax ci dëkk bii di Tivaouane gis nañ gàmmu gi jotagul sax dëkk bi xat lool
dem beeg dikk bi jafe. watiir yi wote yi nit ñi. di li fu yàgg. est-ce que loolu bés dina ma am saafara ba li nga xam ni moom mooy dëkk bi xëy na plan de circulation bi lu ko jiitu mooy aménagement. ak urbanisme bu am doole. loolu itam yitteewu leen ko woom. bu rafet dafa tolloog ni daf fi fekkul vide événement bi fekku fi vide parce que Tivaouane defe naa 1900 la nekk commune te première gàmm 1902 la c'est-à-dire que dafa mel ni Tivaouane xaw mel ni configuration Tivaouane comme commune surtout esplanade des mosquées bi nii dafa mel ni loolu dañ ko dafa préfiguré wu bien avant que sax maanaam dafa nekk commune daal ba pare xam nga bu nekkoon lu ndànd fay goo xam ne yaay ñëw natt ni mu la neexee donc lu bari dina yomb boo gisee yëf yi gën na évoluer fi ñu toog nii di wax bu jëkkoon diggante ñaari sàqet la woon te boobu gàmmoo ngi doon am ñun bi ñuy nekk xale diggante miiru jumaa Sidi Aboubacar Sy bi ak kër yi ko dend woon ñaari nit mënuñu fa daje noonu la nit ñi daan xat-xat la il a fallu ñu def benn plan donc d'assainissement fii ba reloger ay familles pour que ñu dem libérer ce qu'on appelle aujourd'hui l'esplanade des mosquées mais loolu kay ku si jot jël vraiment ñu ngi doon rêver tey jii fii waroon na nekk artère yoo xam ne nit mën na fi dugg te dara du la gêner ci activité bi fii am te du jotee kër yi dara mais loolu xam nga tey boo ko bëggoon defaat di nga yëkkatiwaat nit ñu bari loolu nag taalibe mën na ko état moo ko man te état tam li président doon wax si bi mu fi ñëwee ne ay mbiram gaawul donc. jàpp nga ni kon pexe mi mooy bu ñu seetoon njaboot yi wër bërëb bi ñuy gàmmoo ci Tivaouane te jumaa yi nekk fi. bu état waxtaanoon ak ñoom xool lu mu teg seen loxo xëy na ñu tuxu ñu gën a yaatal fii. en tout cas bëgg Serigne Abdou la woon te gis-gisam la woon. maam Abdou Dabax. di Al Amin bi. sëñ Abdou si Al Amin. waaw parce que boobu moom la mag ñi dénkoon service bi mais moom vision bi moo tax ñun duñu noppi di ko sargal ci lii mu réaliser soog a dem. parce que vraiment li fi xew nii yëpp presque moo ko dessiné. résidence beeg salle de conférence bi salle de moo ko dessiné vraiment c'est-à-dire bi mu sottee lañ xam ne mais c'est ce qu'il voulait faire. est-ce que ñu dëkk ci wet gi fi ñu toll nii yor fii kër dina neex ci ñoom it ñu nangoo jóge fii yaatal bërëb bi. moom kay balaa neex si ñoom sax nga sañ leen ko sant yow ba noppi c'est-à-dire góomatuma ne sax ñun sañ nañ leen wax na jóge leen fi à moins que ñoom ñu am fibre communautaire boobu xam ne attention kat communauté bi laaj na ñun ñu replier ça boobu benn la ñaareel bi mooy est-ce que ku sa xol yaatooti pour defalati ñu ko amati na fii dëgg parce que est-ce que loolu itam préoccupation autorité administrative la loolu day balaa mën a nekk non seulement day taalibe yi mënuñu ko def kon état ko mën def est-ce que c'est dans leur cordure de mire fi ñu toll nii xam nga loolu dafa naa loolu la ñuy wax xamuñu te buñ ko doon defit ñi fi dëkk nii xam naa dañ leen di neexal lool de wala bokk ñoom itam ñu adhéré bu baax ci li ñu bokk ñoom yëg ne ñoo war a randu bàyyi mais jaroon na ko nag. vraiment jaroon na ko nga xam ni fii day gën a nekk ñu defaat fii ay résidence comme ni mu nekk nii defaat ci ay institut defaat ci ay bibliothèque te loolu yaakaar naa du delloo gannaaw Tivaouane. waaw parce que itam ba léegi ñu ngi titiller le projet de tourisme religieux à Tivaouane. te gis nga bi infrastructure yi tuuti commencé am ni mu valoriser bu gan daan jóge bitim réew di ñëw gàmmu Serigne Abdou Al Amin da lay loger Dakar ay oto ñoo la fi jël bu guddi tasee yóbbu la Dakar le lendemain ñu indiwaat la mais léegi jeex na léegi mën nga jël ay invité à partir de l'imam des États-Unis ay chercheurs ñoo xam ne bu ñëwee yaa leen di loger héberger leen. te vraiment ñu gën a jigéen urum bi. moo tax loolu moom ku ko modernisation bi ñuy wax des cités religieuses bu contribuer ci may cité yi donc ñu am ay infrastructures yu mën a soutenir les fay jàngale. loolu yaakaar naa ne doon ce serait vraiment souhaitable. Macky Sall bi mu fi ñëwee di ziar si laata gàmmu gi.
gaa tudd nga ko sànq résidence beeg. salle de conférence bu yànji beeg yëpp mooma. ci esplanade des mosquées yi nu ne fii nu toll. est-ce que am ngeen yaakaar ci itam ne. te moom nangu na ko ni. chantier yi. li des itam bëri na lool te mu diggee ko woon diggewaat nañ dina ko yeggali. ndax am ngeen ci yaakaar itam lool. waaw moom nag dëgg-dëgg yàlla moom dëgg nag te dañ ko war a wax ngir moom c'est-à-dire que lu mu ñu waxati rek mën nañ ko yaakaar waaw lu mu ñu waxati mën nañ ko yaakaar te ji ñaan yàlla na ko man en tout cas wan nañu ne am na xolu def ko parce que du moom moo ñu jëkkoon a promettre lii am na ñi ko jiitu ñu ko promettre waaye moom daanaka santewuñu ko dëgg-dëgg xëj na ñu bari xamuñu nan la demee mais santewuñu ko dafa ñëw Tiwaawan bëgg fi fanaan sëñ bi ne ko da nga ànd ak ay njaboot bu dee yow sa soxna am naa fu ngeen fanaan mais ñi si amul mu ne amu leen fu ngeen fanaanal gan mu ne déet mu ne baax na waaw dem ñëw proposé waaw dem ñëw ne dinaa leen tabaxal résidence su Seydi Hadji Malick baax na comme am ko yàgg nañ ñu ko promettre baax na rek ngay wax ku am yeneen dina defal danga naan amin yàlla dogal mu def ko non seulement def na ko waaye ñun bi ñu doon jéem fii toog nii di ko yeggali sax dafa yeggali ba pare defar ba sob xam nga kooku ci ñaari at la defar la pare kooku su ñëwaatee ne la fas bëgg naa yeggali wax kay kooku sañ nga am na fu leer foo teg sa tànk ñaan yàlla loolu antu waaw te it gis nañ ne defu ko Tiwaawan rek mu ngi koy def ci yeneen dëkki diine yi dañuy souhaiter rek mu antu te yàlla defal ko ci tawféex vraiment dajale lu ko mën a def parce que tam loolu alal moo koy def waaw mais dañuy ñaan yàlla may ko mu mottali yéenam ak it bu fi jógee ka fi toog yàlla may ko xolub mu boole këri diine yi ci priorité réew mi waaw loolu la ñuy ñaan mbaa diggéem yooyu xaj na ci mandaam bi des bu dee bii moo des. waaw dara xajul ci mandat dara xaj na ci mandat dara xajul ci mandat waaw wallahi dara xajul parce que ci ñaari at la def lii ci ñaari at la ko def te loolu ak cokkaas gu ma bëggoon def rek la. ci moom kay cokkaas moom nag da nga ko mën sëñ Fall. ci wàllu yëngu-yëngu yi li nga xam ni itam mooy thème bi ngeen jàpp leen ngeen waa COSCAS du comité d'organisation au service de Khalifa Ababacar Sy sëñ Babacar. waaw kay lu tax xalif bi keroog waxam jooju bi fi Macky Sall ñëwee. loolu gën a fës ci kàddoom ci ne buñ ko woowee Serigne Mbaye Sy nañ koy woowee Serigne Babacar Sy loolu moom est-ce que niñ ko nettalee noona waaw mais bu gën a rafet rek yow Babacar nga tudd Mbaye nga préféré wala Babacar Serigne Babacar nag dëgg moo gën a jekk Cheikh Seydi Aboubacar moo gën a jekk waaye xam nga tudd na Serigne Mbaye ba pare xëy na nee na bu ko kenn woowati te moo yilif ñu jéem rek. waaye dégg ndigal te xam naa wax na ko noonu rek. waaye mais stylam bi nga doone tout tànk ba léegi yaa ngi xam nga li xew Tiwaawan. waaw mais son style moom Serigne Babacar Sy Mansour. open. ubbeeku ci àdduna ak jamono. loolu itam mandargaam la. sëñ Babacar da nga tudd baat boo xam ne xaqiqa la mooy style nga wax gis nga problème di style moo juweelo woon njabootu yonent bi yonent bi génne Aboubacar toog Aboubacar dem Omar toog Omar dem Ousmane toog pourtant ñoom Aline toog ñoom ñeent ñëpp dañ leen jugé dañ leen jugé sévèrement mais Serigne Cheikh li ñu fàtte mooy mais ku nekk ak sa style kenn mënul reprocher à Ousmane de gérer suivant son style. ak laabiram ga. waaw ak c'est son style. waaw mu ne nag mais. style bëggul histoire bëggul kenn mer. waaw ki bëggul histoire bëggul kenn mu yirif nga ne ko non foog nga mel ni Omar pourquoi déedéet
ndax jikkoom toll ni na jikkoy Omar kenn mu ñeme ñu la wax ne déedéet waaw am na style nag doo ko bàyyi mu am style am. dañ ko doon jiñ ne daal ab xalif daal lu bëri kersa ni mu ko bëree woon. waaw lu tax ab xalif lu tax. loolu dëgg la loolu boobu norme fan lañ ko bind ab xalif du bari kersa moom kay ndax am na jikko ndax bu ma jël ab lu garaaw lañ wax léegi nag ab xalif du bari kersa te kersa di valeur bu bariwul kersa rek ñu def ñàkk teggin. xëy na tàng gi ñu gisoon ci ñeneen ñi lañ bëggoon ci moom. waaw mais du stylam. bu ko doon jéemi day échoué nit ñi ñoo ko waroon nangul stylam mais Serigne Baye itam Seydou Aboubacar mii tey mais moom itam stylam la yor Al Amin avait son style El Hadji Abdou avait son style dañuy wax ne bi Seydou Aboubacar si li ma lay wax nii benn mag moo ko nettali ne booba mu ngi servir diplomatie en Irak ñu tàgge déedéet dafa naa da doon jàng Irak ñu tàgge sëñ Babacar jooyul 3 jours après ñu tàgge El Hadji Mansour dana mu jooy yu metti ñu ne ko waaye yow ñu ngi la tàgg biig si sëñ Babacar si jooyu la ñu togge El Hadji Mansour nga jooy mu ne waaw parce que dama xam sénégalais dama xam ne El Hadji Mansour dem na te El Hadji Abdou mooy toog te sénégalais fi ñu toll ni dañu pànk te El Hadji Abdou pànkul te El Hadji Abdou xamoon naa ne El Hadji Mansour xamoon naa ne bu fi Seydou Bakar si jógee di am na pànk ak defanteex sénégalais waaye nee na li ma jooy dama xam ne El Hadji Abdou vraiment du c'est pas ça son style El Hadji Abdou da baax. style am boobu yoree na ko yëfi 40 ans. 40 ans c'est son style c'est son style ki fi nekk it c'est son style demain un autre viendra ce sera son style mais nit ñi dañoo war a may nit ñi nag ku jiite jiitoo sa style waaw ku jiitoo sa style le style mën na différent. moom ragalul média day jël ay position publique. Oui. Parfois politique assumé ko. oui waaw c'est son style te pourtant da ko dul il a son style vraiment il a son style. problème du style rek la quoi. thème bi la ñuy jeexee. Commémoration de la naissance du prophète Seydina Mohammed, paix et salut sur lui, avec le thème sa naissance symbolise l'ensemble des bonheurs et des bénédictions. maanaam juddoom nga ak xéwal ya mu àndaale wàccaale ko ci àdduna. ci tënk. waaw moom day loolu la xam nga Seydi Hadj Malick radiyallahu taala anhu dafa taalif Rëyu Zam'aan tudde ko Rëyu Zam'aan donc l'abreuvoir des assoiffés. daf si wax benn bayti wa mawliduhu bihi sharafun wa xiirun fa fi taazimi indaahu sujuni loolu nag nekkul lu dul rek gën a wax ca kaw lu yàlla namm te mooy dund gi mu sàkk yonent bi def ko muy suñu yonent waaw Serigne Cheikh dafa wax ne suñu la laajee lan mooy yonent bi sa mission mu ne mooy yéwén ak dund gu yërmande yàlla sàkku waaw yéwén dund gu yërmande yàlla moo yéene nit ñi ñu dund gu yéwén mu yónnee leen Seydina Muhammad waaw. loola ñu ngi koy développé sax ci symposium yi nga xam ne yéen a ngi koy amal laata gàmmu gi jërëjëf Mame Ousmane Samb njiital COSCAS di comité d'organisation gàmmu gi ci tënk tekki gi nag mooy comité d'organisation au service de Khalifa Ababacar Sy sëñ Babacar.